Dale la llama chitas info. Abonel, guerrera bañadilla. Waa wow, ñu tukkoon di ko si ngone Saliou Diop mu nga xam ne vacances civilisées mooy bër goo xam ne maanaam dañ koy amal ci justice bi nga xam ne kenn dootu liggéey ci wàllum justice, amul dossier bii amul dossier bële. Ñu ngi ko nar a commencé suba incha allah mu dem ba le 2 septembre, mooy maanaam suba li ko dalee suba ba le 2 septembre. Bu doon ne askan wi ñoo xeex ba àgg biir kaso jàpp Ousmane Sonko génne ko mënta génn kaso, maanaam amul ay contrôle judiciaire, amul ay nagalaati bàyyi négandiku liberté provisoire, loolu yëpp amul si. Maanaam defee nañ ko noo xam ne fii ba 2 septembre lépp lu aju ci wàllum justice day taxaw day dem vacances. Waaw lii nag mooy seen plan, mooy fexe ba Ousmane Sonko dugg kaso ñu mandat dépp ko rek paralyser justice bi, kenn du liggéey fii ba 2 septembre. Kon xeex rek moo fi des, amul leneen, xeex rek mooy li mën a génne Ousmane Sonko ci biir kaso bi comme ni ko xale yi di.